adduna ak àllaaxira ñoom ñëpp teral na leen kenn ku nekk sax mu ci duggoon xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñoom ñëpp day yàgg joñ na sahaatu nabi sahaabay ka ñu soloo ko al atqiya i xasaf nañ xam sada ña da way ragal yàlla alayhimoo yàlla doole nekk ci ñoom majral asqiya ngërëmal yàlla mi nga xamee ne mooy aji toroxal way texee di ña mooy aji dàq rek way texee di ña sahaaba yonent bi ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu am taqwa lañu ñoom ñëpp ragal yàlla yàlla seedal na la ñoom ñëpp ñu ragal yàlla te doontoon leen lu dul am ngërëmal suñu borom mooy yonent bi ñoo joñ ñoom ñi nga xam ne ñu ragal yàlla ñoom ñëpp ñoo joñ mboolem noon yi nga xam ne dañoo texee di ñëpp ñoo leen ñi daw ci ay xare ñi daw ci ay xare ñoo leen saare ñi daw ci ay xare sahaaba yi sallallahu alayhi wa sallam kon sa joñ na sahaatu nabi sahaaba yi yonent bi al atqiya sahaaba yi di way ragal yàlla moo yàlla na doolee sotte ko seen kaw ñoom sahaaba yooyee ridwa majral asqiya ngërman yàlla mi nga xamee ne mooy aj tasaare mboolem noon ya maanaam mooy aji dàq mboolem woy texee di ña nga xam ne ñe di ñëpp suñu borom subhanahu wa taala musal na ca jëmmi sahaaba ya ba ñoom sahaaba yi ñu mucc ca muy noonu màkk yëpp moo tax ma yàlla doon nekk ci ñoom ridwa majral asqiya ngërëmal yàlla mi nga xamee ne mooy aji saare woy texee di ña dégg nga waaw mooy aji dàq woy texee di ña ñoom ñëpp ñàlla ko xanaa allah ay na kañ rëbb ko man ka nga xamee ne loxoo moomoon ay soom fasu jigéen wu tudd ay soom daa ànd noonu yëpp dafa juum seen soldaar yëpp maxsoomun ñu not lañ moo dàq seytaane ba tey mi ngi net rek xare badar moom la tënk maanaam bayit yi muy wax lu mel ni sabat sahabatu nabil atqiya alimu ridwaan majral asqiya yëpp mi ngi ci junj rek xare badar lu ne nafaa la ay na man loo xay suum maal xee daa fa jundu maxsoomu mu lu ba tey xare badar iblis dafa teewoon ni waa màkk na toonu abi jahlin teew si noonu la iblis teewoon wane na nag sottu benn waaye ñuy wax suraaxata du kon fee naj du sol lu rafet sol mbaxam mu rafet na day jàppale nag ñi nga xam ne ñoo yéeféer ñi di leen ñëwal ngeen ñi mën a jàkkaarlu jullit bi waaw moom nga dégg alxuraan wa in sayna lahum seytaanu ahmaalahum wa qaala laa xaaliba lakum al yawma mina naas wa inni jaarun lakum fa lama taraatil fi'ataani nakasa ala aqbayhi wa qaala inni bari'un minkum wa inni aqaafu inni aqaafu maa laa tarawna inni aqaafu llaaha walaa shadiidul iqaab alquran nee ne inni ara maa laa tarawna inni aqaafu llaaha walaa shadiidul iqaab nee ne iblis dafa ànd ak noon yi wane ne da leen di dëgëral wala da ko may kastu muy gis jibril mu nga ànd ak mbooloom ma malaaka yi nga xam ne ña nga bay ko ci asamaan ak seen ya ak seen naaru góor yi ñu war nee na ñu ma gis ko rek daw na leen da gis naa loo xam ne gisu leen ko yéen yéeféer ñi daal di daw ban fa naka la xaq ba yi daal di ne seet naa ci yéen bis ñi ngi tey ndax damaa gis lu ngeen gisul ndax boobu malaayka yi la gis moo tax mu ne moom xay soom ndax xay soom di ko iblis gisee rek jibril war ca kawam muy xay soom fasu jigéen la jibril moo ko moomoon daan ko war daan jàppale si yonente bi ci xare yi léegi nag bi mu seenee xay soom rek moom iblis ca la daal di daw noonu yëpp ñoom ànd ak tiit gis nga ci bi da ngay toog ba yàgg gis koo xamee ne saxaaba yi tali dañuy toog rek giiféer bu daanu te kenn du ko laal ñu xam ne am na ndimbal lu nekk ci biir xare bi yàlla jàppe ndax da ngay gis koo xam ne day gën rek sonn daanu borom ko xam yi nee nañu sax daa nañ toog ba yàgg ñuy dégg am lu naan uqdumu yaa xay soom mooy jiital xare bi yow xay soom fas jigéen wu jibril yoroon waaw mel ni danaan ko jiital ndax moo yoroon raayam li nga xam ne mooy malayka yi jibril alayhi salaam ko defee nag iblis ba mu dawee noonu yëpp dañoo daw soldat not leen malayka yi leen waaw not leen dàq leen waaw xanaa allah ay na ka jërëb ko man ka nga xam ne loxoo ñeen na ko xay soom fasu jigéen wu tudd xay soom muy jibril moo ko daan war maa la xirab noonu ñoom it dàq na leen dégg nga fa jur seen soldaar yi max soomu ñu not lañ ñoom ñëpp not nañ leen mboolem yi firi màkki rek dañ leen duma ca xare Badar ngir lan lañ gis mu war xay soom ca kaw fasa ñoom ñëpp ñu daw seytaane moo njëkk a daw noonu yi dog jot dina ahlu badrin waa ahlu badar islaam wasax soxoo te dàq nañ alfu jaar ak kàccoor yi wasala lépp loo xam ne xeeti lëndëm la nag amel nañ leen njukkal war nañ leen di jaajëfal ndax lislaam ñoo ko yëkkati dafa daanu woon loolu ko moom daa fekkoon mu daanu kon lislaam daanu woon na ba noppi ngeen ne drapeau lislaam bu fekkoon ne xare Badar geñ nañ jullit ñi kooku moom lislaam moom daanoo la ñuy wax moo tax mu ne Badar ñoo yëkkati islam gannaaw ba mu daanoo waaye kàcc màkk yëpp ñoo leen dàq ak lépp luy lëndëm yi ñu fi sosal lépp ñoo ko def wasan soxoon xanañ alfu jaara kàccoor yi wasalaama lépp loo xam ne xeeti lëndëm lépp loo xam ne lëndëm lu woon rek ñoom waa màkk soxoon ko fi ci ay bokkaat ci ay jaamu ay xërëb yëpp ak ci seen jëmi bopp yi ba xare Badar bañ leen dumaa ci xare Badar lañ leen man laa ko noonu
ma yasuuhu alqanaasu wa surra man lahu anaaqa naasu baana lana xiidu wal fiqu maha tasawufin bi man hedana qamaha hadiyatullahi wa duuri samadi ak farxayaate bi nabi Muhammad bi ma yasuuhu ci loo xam ne dana ko naqare alqanaasu iblis mooy koo xam ne xat na sa yàq na sa duñ ko xam mooy koo xam ne dafa nëbb nga xam ne yàlla ko mën a dugg sa biir xol di la jar sa di la rafetal benn mbir fekk lu bon nga di ko xalaat ba yàgg nga dem ca léeg-léeg nga mu toq ci xolu doomu aadama yi ci xol bi muy xalaat naa tey moom est-ce que du ma dem ca baal ba gis naa im ko waaw da nga caa war a dem fekk xol bi itam deret ji ma ngay daw ci loolu moo war a ñaare lu muy def lépp ba mujj not ko ba mën koo bàyyi seytaane la jëmmi seytaane maanaam nit ñi ñu bëri jëmmi seytaane yu taxaw la seytaane yàlla da ko may kàttanu mu mën a daw ci der nit ki ku yàlla may loolu nag muy noonu yàlla rek di muslu ci yàlla rek suñu borom subhanahu wa ta'ala nee na bul wóolu pexam seytaane filig sa ruut teqalikoo jëmm ji Sëñ Tuubaa wax na ko ca Masaalikul maam daal fii gi teqalikuwut ak sa jëmm ji mu jàpp la seytaane foofu moom boobu toog biir seytaane ndax na ci ku mel ni Balaam ak biir siis gis nga ñoom ñëpp ay nit yi yàlla ñoon yu mag bëri xam-xam lool ba amee ismu lay ahsan sax xam ismu lay ahsan waaye seytaane leen yàqal ñii pexam jigéen ñii nangam qala l-insaanu ukfur falammaa kafara qaala innii barii'un minka innii axaafu llaaha rabbal aalamiin fa kaana aaqibatahuma annahumaa fii naari xaalidiina fiihaa wa zaalika jazaa'u saalimiin addeelo bi maa ngi soo ci loo xam ne dana ko naqari alxanaasu njettaakoon bi wa sura bi man ka nga xamee ne loxo ñeel na ko annaaqa naasu doon ki gën a yëkkati ku nit ñi annaaqa mooy ay irtifan mooy ki gën a kawe ci nit ñi dafa bëgg a nettale xare Badar ibbi ci biir mbooloo mu ak leen àndutoon bi mu gisee daw yim daw wëqit dafa mujj dellu perte commencé ko naqari ndax xam ne ne tey islam dana yëkkati ko keroog jooy na jooy yu métti waaye yu ne bi jeexee du mën a ay noonam moom it bëgg na moo tax gis lu rafet la ko waxee moo tax mu ne baa dellu na bi maa eso ci loo xam ne da koy naqari alxanaasu njettaakoon bi waaw mooy ki xam ne ku waakoon la nga xam ne nit ki mën a ko gis doonte mën naa daw ci dertu nit ki wa sura bég na man ka nga xam ne loxoo ñeel na ko anaaqa naasu doon ki gën a yëkkati ko nit ñi kere bég na ca xare Badar ndax du mën a ay noonam bu dee iblis nag am na naqar ndax ay waayam yëpp mu yéeféeri Makki yonent bi géñ baa nag leer na naññ la naññel ak tawxiidu wéetal yàlla ga wal fiqu ak nga maxaa tasawufin ànd ko tasawuf bi man ci kàttanu ka nga xamee ne xam maxaa nootal nanu xeddaana suñuy noonu mu ne nag gannaaw bu yonent salaam yëkkatee ca xare Badar am foofu la lee nag boobu la naññ fiqu leer naññ tasawuf leer naññ ñu commencé di ko pratiquer ba suñu jamono ji may wax ak kii moo tax ñun it tawhid leer na naññ ñi di ko pratiquer fiq xam-xamu fiq leer nañ naññ ñi di ko jàng te di ko jàngale tasawuf kasaalika na ko noonu ci kàttanu yàlla mi nga xam ne moo ñu notal suñuy noonu ndax su fekkoon yàlla notalu ñu suñuy noonu duñ mën a feeñal tawhid duñ mën a feeñal fiq duñ mën a feeñal tasawuf waaye yàlla bi mu notalee suñuy noonu rek ci la ñu leer naññ léegi tawhid nag dañ koy pratiquer fiq ñi di ko pratiquer tasawuf ñi di ko def tatbiqiya di ko pratiquer ba tey xëritullaahi hëdiyee yàlla alwadóodi moom soppaakoon ab jaam te ab jaamam di ko sopp as-samadi doon kilifa gu ñëpp jëmalee aajo te jublu aaj jëm ci kenn ab xat saxal na fi xayaat yi sama dund ma di fi des dina bi ci daraja yonent bi Muhammadin turu mooy Muhammad bàyyi ko ci yàlla di ñëw ci man Sëñ Tuubaa yàlla mi tudd waduudu ak samadu nga xam ne jaam ku ne xam ne nit rek bu la soppee heure bu ne mu ngi lay yónni tiraanga waxuma moom bu la soppee du dañ di la yónni tiraanga kon may ci yàlla di ñëw ci man Sëñ Tuubaa moom yàlla mi tudd waduud nga xam ne mooy soppaakoon ab jaamam di ko sopp yàlla bu la soppee ko doo manqué dara waaye mooy sama kilifa gu ñëpp jëmalee aajo te jublul aaj jëm ci kenn nee na moo fi bàyyi dund ma di fi sax te du ma fi jeekoo mukk du ma faatu bu ne mu di ma teral dara jaay yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wasallam foofu la yem mu rabbika turam rabbil izzati moom muy borom tedd nga amaa yasifoon wala si lépp loo xam danañ ko melal ci ay doom ak i caaju wasam alal yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni wala am du me sax dàkk tarafet lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin moom muy borom bi fi nee na màggaayu son borom ak sellaayam di ko sëriñ ko musuri ko ni di tuumaal di ko bokkaale jàmm yàlla mboolem ku yàlla mosu yónni ci ay yonentu melu sax dàkk fet aji sax la ñeel yàlla moom rek moo ko yeyoo moom muy borom bi def leen xasida ba tey mooy war rek wal baladu tay bu yaxruju nabaato bis na rëb yi ndax wax laa na ne bu ci nekk am na siix maanaam da ngay génn xasida benn ay alquran Sëñ Tuubaa tënk ci fukki xasida wala lu ko ëpp wala mu tënk ci xasida wala am na xasida yoo xam ne sax da ciy tënk lu man ñeent fukki xasida te benn du ci bokk ak sa morom lu muy wax nga tey gii du bokk ak gii ñuy dugg waat waaye indi ak tarjumaan dafa njëkk muslu ci yàlla mel ni da ciy des jëmi faatiha dugal ko ci moom la njëkkee di wax li ko yàlla defal
lu billaay ci kàttanug yàlla mi ne saytaane ci saytaane arajim ka dekuñ jàmmuli sirmande yàlla nee na kàttanug yàlla di làqatu ci yàlla ndax moo ma mën a musal saytaane ndax saytaane la mooy mbindeef léegi nag ki ñu ba yàlla boo làqoo ci yàlla mu musal la ci saytaane bismillahi na ma sama wax ci tuddu turu buur bi laa kon bépp mbindeef ci àdduna arrahim buur bay ajiram ko soob ci àlaxira ne maa ngi tàmbale ci turu sa borom nag wu sell wi moom yàlla muy xëywaa ko ñëpp ci àdduna tey ajiram ko soob ci àlaxira dégg nga xaala wax na adday fu gan gi al mukarram kuñ teral ne ukkut bind leen ayyuhal karimaani yéen ñaari way tedd ñi alkaatibaani di ñaari way bi dégg nga leen bind mi nii jëlee ci man ilaara bi yóbbu ci sama borom al akri moom mi gën a tedd al wadudu tey soppaakoon alla si ne tawajjahtu jublu naa ilay jëm ci moom bi la amdu ci cant ko lillaahi moom yàlla waaw bi la am ci cant ko lillaahi moom yàlla rabbil alamin moom muy borom mboolem monde yi univers yëpp borom bi def yëpp arrahmaani moom muy xéewlaa kon bépp mi def ci àdduna arrahimi tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira kuñ ci jublu mooy jëmmam ji ndax moom fu mu mën a nekk ci tukki bi rek day jàpp ne gan la bu dee ci gànnaar bu dee ci cóoyeen bu dee ci njaarim bu dee ci tukki ba day jàpp ne gan la rek bu fa dem te yàlla moo koy gane yàlla moo koy dimbal moo koy xettali moo koy berndel muy noonu la dem rek gan la fa moo tax mu ne sëñ bi ëdduna ku fi ñëw rek gan la dangaa wala berndel sa ñi laa berndal fexal di berndel sa bopp ëdduna na nga xam ne yóbbal wut yóbbal moo la fii kon nag boo wutee yóbbal noppi rek ñi di la berndal yàlla di la berndal kon moom dafa wut yóbbal bu doy boo gisee yàlla di ko berndal moo tax mu ne wax na gan yi nga xam ne ku ñu teral la yéen ñi nga xam ne yow mi nga xam ne yaay rëqib ak xatib moom la ci jublu moom yàlla wax na kiraaman kaatibiina ñaari malaaka yi nga xam ne yàlla da leen tagg ngir lu jàmm ne du leen rëcc mukk nekk mi ngi tudd rëqib day fuglu kenn ka xatib mooy ku dëgër waaw bu jàmm bi defee lu ñaaw yàlla ne muñu leen ko tuuti ba xam dana ko tuub bu ko tuubee duñ ko bind waaw da ko bañ a tuub muy bàkkaar dañ koy bind waaye fekk benn bépp bi ne bu defee lu baax nag yàlla maraaki dañuy sawar dañ koy bind bu defee benn bu baax ñu bindal ko fukk waaw yi nag bu defee benn bu baax ñu defal ko juróom-ñaar fukk bu gën a sell ñu def ko juróom-ñaari junne bu gën a sell ñu defal ko lu ëpp loo xam ne dana faa ko njortam juróom fukk ba ñaar téeméer ba juróom-ñaar fukk junne ba lu gën a kawe loolu bu dee ci weer koor loolu lay suñu borom di fay ay jaam wax na gan gi nga xam ne ku ñu teral la yéen ñaari malaaka yi nga xam ne yu tedd ngeen te yàlla tagganeel ci alxuraan ne kiraaman kaatibiina dara du leen rëcc na ngeen di man yóbbu ci sama borom moom mi nga xam ne mooy ki gën a tedd ci ñëpp tey soppaakoon moom mi nga xamee ne jëmat ci mboolem sant yi nga xam ne moom rek la ñeel moom yàlla muy borom bindeef nga xam ne mooy kuy xéwal ñëpp ci no tey ajjëram ko soob ci àlaxira maliki yow mi di mooy ki moom bi iyaaka yow doo nax bu la ñuy jaamu wa iyaaka yow kottu nax tey na la ñuy sàkku ak ndimbal kon nag ihdinaa yàlla nga nu teg as-siraat sa yoon mustaqim wa di aji jub siraatal lazina mooy gaa ñi nga xam ne an'amta xéewal nga alayhim ci ñoom xayril maxduubi wax na yoonu ña nga xam ne ña nga mere lañ te muy yahuud ya alayhim ca ñoom wala daal ak ña nga xam ne way sànku lañ te mooy nasaraan si amin yàlla nga nangu ki moom bisu pay ba Faatiha nag dafa bëri ay maxnaa waaye dañ koy firi noonu rek pour ki xamut li ngir xam li waaye amaa di wax seeni maxnaa mel ni kuy déedéet loolu taxut ñu jóg waaye daal moom bisu pay ba ku ñëw ci lay pay te pay lu am la wa inna diina la waaqi'un yàlla nee na pay lu am ku weddi itam am na kon yàlla mooy ci bisu pay ba kenn moomut ko comme moom bisu pay ba dëgg-dëgg moom rek lañu war a jaamu waaye jaamu ko dañ ko war a teg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax boo xool iyyaka na'budu ñu jàng wàllu adat xam nañ ne boo ko adatee 150 ko romb dafa naa ne moo jàpp allahu ak muhammad sallallahu alayhi wasallam ko day delluwaat ne yàlla bi mu ne man dong da ngeen ma jaamu day mel ni jaamu gi fokk ci baatin jaamu gi mënuñ koo lu dul dañ koo tu ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yow dong la ñuy jaamu waaye buñ nëppee yow rek la ñuy sàkkoo dimbali ko ci yow kon nag te di sàkku ci yow ak ndimbal dëgg nag kon nag bàyyi nañ la sunu lépp kon nag yàlla nga ñu teg ci yoonu siraatal mustaqim muy yoonu yi nga xéewale woon yonente yi jaar fa waxuma yoon wa nga xam ne yahuud yi foofu lañ jaaroon te nga sànji woon leen waxuma yoon yi nga xam ne fa la nasaraan yi jaaroon te nga merele xoon leen gis seenu réer waaw xëy daal di wala daan na ko amin jàll nga ñaan mu ko bar sama borom innaka nag ansarki fii mahbati ci barab bi may bindee xasida gi xaasaa gii yama sulla saay ci bisu talaata waaw àll talaata gi nga xam ne aqasta nga ma fii ci biir bis boobu iqaasatan ak xettalee goo xam ne laa ansaaxa déet ma koy fàtte abadan faw su ma axant dimbali nga ma fii ci biir bis bii dégg nga yama sulla bisu talaata maraatin ay yoon su ma akramte ni topp teral nga ma fii ci biir talaata bi haasal bayt fii dégg nga li mu wax amin waxtu waa ngi dane
yow suñ borom yaa ma wàcce ci barab bi nga xam ne ci lay bindi xasida gi yaa mi fi wàccee ma toog fi di bindi xasida gi te bisub talaata la te ci bi xettali nga ma ci biir talaata xettalee goo xam ne man baa du ma ko mos a fàtte ba faw te dimbali nga ma itam ci bisub talaata dimbali goo xam ne ay yoon la te du ma ko mos a fàtte waaye teral nga ma ci yi bëy nga xam ne ci laa bind ci bisub talaata teral nga ma ci teral goo xam ne du ma ko mos a fàtte